Bismillahirrahmanirrahim. Seigne Saliou, le 22 septembre 1915 la gane jamono. Fukki fan ak ñent la ci wéru Dhul Qa'dati ci ashurul hurum la bok batay wér yi Yalla wormal ci fukki fan ak ñent ya moy guddigi gëna lèr clair de lune guddigi muy gëna lèr la Seigne Saliou gane jamono et puis guddé aljuma la guddigi bis bi gën ci bis bi mom ñëwum rek dafa am lu tektale ci ashurul hurum la feñ 14e nuit la feñ moy guddigi clair de lune di gëna lèr guddik aljuma la te aljuma gën ci bisi guddik bis bi gën ci bisi la feñ Seigne Touba wax nañ ni buñ ko waxé ni sonu fati jaxate amna gan dafa wax ni ana hamsa Seigne Touba jaxate moy lijay Seigne Saliou mu ñew mu ko sant leen Yalla mu ni alhamdullilah mu ni ko jarbat bi wacc seen askan wi daratu abdallah wacc la ko sus te labdal kat bu nekk Sénégal talibam nekk Australie melen tan di dox talibam bu ko nexé mu fass ko mu am sens ci Seigne Touba mom Seigne Saliou sens bi am ci Seigne Touba moy mëna jog taxaw mëna dox sunuy nopp ci biir caisse Seigne Touba yi ci ngarim la ko def waye ma wax ni Saliou sama doom am nar bu ko set ci oulad di man Cheikh Saliou sunuy nopp ñun ñukoy wax ak ñukoy deg ñepp nak mu doon seppent kuy door mëna dox nar bi tok ci biir caisse ci ngarim Seigne Saliou genn ci genn caisse ci dox nar bi bayyi waxtaan wek serigne bi diko xol nañ ni mu koy xol diko xol ba mu jall ci geneen caisse gisatuko gisatuko mu ni ges serigne bi ko wa ki nga xamni yaramam bi fune yalla tak na ci garat kumu don ki nga xamni yaramam bi fune yalla tak na ci garat kumu don mu ko salihu la tuddu sama doma batu salihu la tuddu sama doma motax cheikh mohammed mustapha mbake mi ñëk wut seigne touba en 1936 at mi seigne baram mbake wayjur cheikh sidi mukhtar mi wacce liggey seigne salihu am ñaar fukat ak ben cheikh mustapha fek ko mur New York mom niko dama bëgg nga wëral ma sama kër gi mu wër ko ñëw niko hu mbacké kër gi sont na sont na moy rafet baax na su muccu na ay niko sont na de niko dama koy jaay te yow rek la yalla jox jëf yow rek la Seigne Touba ni won domam nga neema no bokk bay mom la la koy jaay te mom Seigne Saliou 21 ans la am Cheikh Moustapha niko dama koy jaay ci kër gi dama koy jaay te yow rek la yalla jox jëf yow rek am jëf neema no bokk bay yow la Seigne Touba ni won mo la jox neema no bokk bay Seigne Saliou ni ko no bokk bay mom keur keurum bur bi Seigne Fallou Mbacke bay na toli mbambi lor yi Seigne Saliou ñew ci andi ay toni ciep ci poso mbar wacce ko di dem poussière bi jog poso bi daw Seigne Fallou di xol poso bam yag mu ni da xam ngeen kee dem ni ko xana muy sarak di sa talibi ngeen bokk ci amul bam mu ni waxuma lolu ni ko al ki dess mbacke ya koy xam mu ni kof ma nga ne di dem bu ñewé dina ub lamb ji te ken dotu ko daal kouf ma nga ne di dem bu ñewé dina upp lamb ji té kenn dootu ko daan Seigne Saliou wayé man na la ci misal lu ndaw bi muy woté liggéey jumaa Seigne Bamba ji 11 milliards 400 millions la génné kenn jox ko 10 milliards kon upp na lamb bi lim joxé kenn joxuko jël 11 milliards 400 millions def ci négu yalla sa neeg bi gisuñ fi matériel bu mëna jar 100 000 ko rebu ne ma fi nekkal yalla deug nay wax ni amna wayu bay Moussa Kaway Seigne Touba Seigne Saliou Mbacke rek la jot moy adun yaangi mel ni fel ci mom mbaté deñu tay adun yaangi mel ni fel ci mom mbaté deñu tay genné 11 milliards 400 millions milliards da complexé ku ko am mu fenc sa der fenc mbubu yi ngay sol fenc auto yi fenc kër yi Seigne Saliou rek genné 11 milliards 400 millions nga yakane dencul ñaari juni reer biñ ko andil matul ñetti téne ma fi nekkal yalla yi Seigne Saliou waxuko da ko jëf def ci neegu yalla 11 milliards 400 millions sene amul luy jar 100 000 mo ñu jangal tamit ci jëfum joju kula waxati ma fi nekkal yalla xolal neegam xol neegu yalla bi ci pencëm